ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay soxna naka la. ma la Xaadim Jong. Xaadim lan nga ci. Xaadim Jong quoi waaw. d'accord Xaadim lan nga ci Djily mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo. waaw Djily sama doom baay la ñu bokk baay quoi waaw sama rakk la daal waaw dëgg yàlla. te li Djily moo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan ci accident bi mu metti bi nga xam ne moo amoon fële ca Colobane. waaw loolu la affaire yi moom dañoo bett loolu dëgg yàlla waaw dañoo xëy rek moom fekk mu xëy quoi dana yaayam day dem Colobane te yow sax côté moom du côté am parce que moom côté Al Azhar Malick lay jàngalee mu xëy demoon foofu rek affaire yooyu far ndawal dal ko fa daal waaw. ndax mën nañ xam lu mu wuti woon dafa demoon jaay yi wala dafa demoon wuti liggéey. waaw dafa am benn yóbbante bu mu doon yóbbu foofu nag waaw ba fa benn bu mu doon yóbbante foofu mu xëy non du jaay parce que moom day jàngale quoi waaw franco arabe la yor quoi day jàngale. ndax mën nañ xam Djily ñaata at la am. waaw 31 ans la am moom xale la quoi 31 ans la am. ah non mosu am soxna mujjul am soxna quoi. non amul doom tamit aussi waaw. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee sa frère bi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo masawu la bokk ak yow tiis bi aussi yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom. moom xanaa daal rakk joo xam ne daal macha allah daal moom daal teel a dëdd lañu jooy ci moom quoi waaye rakk joo loo xam ne dëgg yàlla moom mokkal na alxuraan te aussi waa mën na ko partager ak ñëpp quoi ñëpp la koy partager dëgg yàlla moom daal ñàkk nañ daal wax dëgg yàlla ñàkk nañ koo xam ne duñ ko mën a amati suñu àddina daal wax dëgg yàlla. waaw xanaa xëy rek après mu woo frère am bi Cheikh après daan na ko dafa def choc quoi moom sax moom moo woote quoi après Cheikh fekk ko Colobane après Cheikh woo ma daan ni maa ngi dem Dakar parce que di dañ dafa choc en tànk bi rek moo dem quoi loolu la ñu waxoon waaw après par la suite nag si ngoon gi bañ julee takkusaan pare la ñuy woo ñu ne mujj na noppalu quoi dëgg yàlla ñun loolu lañ ci am daal franchement. kon bi mu defee choc bi jotu leen gisante. ah non jotu gisante xanaa après ci morgue bi rek lañ ko gisee waaw dëgg yàlla waaw. d'après bi ngeen ko gisee ci morgue bi ngeen gis seen doom ca ndax jot ngeen a xool li nga xamante ni moo di blessure yi fan la ko amoon ak yooyu. waaw xanaa yéeme rek métti lool ba kenn mënul wax lool blessure fu mu ko amee dëgg yàlla oto bi moom da kaa yàq moom même su dundaatoon sax du am njëriñ daal franchement affaire bi moom dafa yéeme lool waaw dëgg yàlla. waaw hôpital la ñàkk bakkanam. ndax moom Djily mooy taaw wala. non du caat Djily daanaka mooy caat waaw moo caat de daanaka moom xale yëpp mag ñaa ñu jigéen rek la ci mag quoi waaw daanaka mooy caatu mère bi quoi dëgg yàlla mooy caat bu góor. waaw jot nañ ci ba denc ko Tuubaa. mais xanaa jàng alxuraan rek macha allah te yóbbaale xam-xam boo xam ne macha allah waaw xam-xam bi daal ñoo ñu metti quoi li mu yóbbaale daal waaw moo ñu metti waaw du leneen wax dëgg yàlla xam-xam bu rëy bu mu yóbbaale rek quoi waaw loolu daal moo ñu metti ci Djily wax dëgg yàlla. non parce que man nekk ma fi man Malika laa dëkk nag aussi fii sama kër papa la waat man Malika laa dëkk sama kër fa la nekk quoi waaw ok. non dégguñu ko parce que déjà sama grand yi ñoo yoroon affaire yooyu quoi waaw ñoo yoroon affaire yi quoi waaw. d'accord jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu te bokk ak yow tiis bi aussi. jërëjëf soxna si jërëjëf kontaan nañ ba. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu lay fay soxna si. naka la. Cheikh Ibrahima Jong. d'accord Cheikh Ibrahima alan nga ci Djily mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo. Djily ci man la topp moo topp ci man. gannaaw ba ñu la jaalee sa rakk ji di bokk ak yow tiis bi yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom. mun ma wax si moom Djily mun ma wax si moom Djily moo tax ñu bëri xam ma parce que chaque jour damay dugal statut mun ma wax si moom sincèrement parle ñu bëri suñ ma xamee moom moo tax ñu xam ma ndax chaque jour man lay dugal statut démb rek am na koo xam ne dama ko doon defal ay photo modèle mu wan ma photo yi Djily dafa ñëw si moom ni ko photo Cheikh yëpp envoyé ma ko chaque jour dama doon wax Cheikh su ma amee doom bu góor yow laa koy tuddee Djily li ma yéene woon lépp
lu si fekkee dara ji la xale la du sama rak sama doom la ji sama doom la mun maa wax si moom parce que. d'accord naka ngeen yëgee rek xibaar bu tiis bi nga xamante ni moom daal di dal seen kaw kenn seen doom ji daal dinay def li nga xamante ni moo di accident. dama yeewu keroog 10 heures ay 10 heures moins man awma habitude sax di ndékki mais jour boobu damaa ndékki ba suur ma dem atelier yooyu am na lu ma doon war a àggale ma génne ko sama téléphone sonné policier bi woo ma ni ma sa frère bi dafa def fii soog ma ne ko sama frère mun na waaw sa frère buy liggéey Colobane après affaire bi jaaxal ma quoi ma ne ko man sama frère liggéeyul Colobane Malika lay jàngalee mu ne ma moom moo ma jox sa numéro mu ma yow yaay Cheikh Ibrahima man ko waaw moom moo ma jox sa numéro dafa def soog ñu koy yóbbu principal après ma woo sama grand frère bi Tafa mu fekk ma si kaw tali bi waxuñu ko kenn ñu dem principal léegi dafa am suñu benn dëkkandoo bu nekk fii médecin la parce que sama benn frère bi médecin la mais instant yi nekku fi dafa voyagé ma woo suñu dëkkandoo bi moom mu ne dina woote urgence après ñu dem hôpital boo demee médecin yi duñ la wax dara léegi sapeur bi dalal sama xel ni ma non kii li ko dal garaaw tànkam bi rek xam naa dañ koy tabax kii mën naa am ngoon sooy dem sax yéenay ànd ni bi après loolu moo ma soulagé woon léegi bi may julli tàkkusaan ci biir jàkka principal bi sama téléphone mi ngi sonné mais mënu ma woon a woo ma paree ma décroché policier bi ni ma il faut nga ñëw central pour enquête bi ma demee central ci la ma pap médecin bi ni ma Cheikh demal hôpital nga wuyu médecin bi man ko noot Xaadim man ko Tafa mi ngi foofu après si la nekkee si bureau bi tant que gars yi di ma entendre policiers yi sax ñu may defal naan ma non dina si génn après Tafa si la ma woowee na ma jili noppalu na bi sama bàyyi génne àdduna yaakaaroon naa ne xam naa métitu dee mais xaw ma ko woon si jili laa xamee la mooy dee. jili dina ma manqué trop. non jili liggéeyul Colobane Malika lay liggéey day jàngale arab Malika Al Azhar Malika foofu lay liggéeyee mais samedi man gisuma ko sax ndax dama naaje yeewu ay 10 heures mooy laa yeewu fekk dafa abon sama montre ma bëggoon koo récupérer sama yaay ne ma jili dem na nee na dafa dem Dakar day jaar Colobane non. tey lan moo lay gën a marqué ci sa rakk jooju nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo tey ci ay souvenir. lépp lu ma manqué si moom lépp lu ma bëgg moom loolu la bëgg jili sama yaay ba ko waxee dara sax mu dëgër bopp man su ma ñëwee su ma ko waxee fas sama kanam rek da koy def parce que musul bëgguma mer jili man ak moom musuñoo xuloo musuñoo xeex musuñoo dóorante ñoo doon ànd di jàng kër Sëñ Tuubaa jili bu feebaree sax man maa ko yóbbu hôpital kii lu ko dal man lay woo day tëdd ba xaaju guddi siburu fëgg ma ñëw tëdd sama nekk ni ma sàng jili daf maa bëggoon jili nu ma bëggee beneen affaire la. yow lay woo kon daal bi mu defee accident bi loolu firndeel na ko ndax yow la ñu njëkk a woo. man la joxe sama numéro jili man sama doom la sama doom la li ma yéene woon li ma si métti moom li ma yéene woon lépp dara du si am amoon na ay mbébét yu rëy si man jili yéene woon na ma lu nekk si àdduna lu nekk yéene woon na ma si àdduna gars yi yëpp xam naa leen ndax moom moo tax ma xam leen dafa muy dugal statut chaque jour jili dugal ma statut
julli su ma soloon siletment sax mënuma sama waajur li nga sol rafet na day kontaan. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la mosoo. Merci.